أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax di baal àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi xalif généraux yëpp di ñaan yàlla mu sàmm leen aar leen di nuyu imam ratib Mouhamad Ndoye ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp imam Samba Khoudia Ndiaye imam Moustapha Samb imam Mouhamad Ngati Diouf ak yeneen ay ima yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu ndomb tànk yëpp di nuyu monsieur le maire di leen ndokkale ci li nga xam ne mooy Eidul Fitr mooy feetu korite di feet ci feetu jullit ñi boo xam ne dañu jeexal suñu koor ñu am 29 jours ñu wari ñi am 30 jours wari di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñëpp di ziyaara umma islamique bi yëpp di baalu ak ñëpp di wax ne nag koor gi moom mën nañ ci am ay jàngat yu bari benn rek mooy wàllu solidarité bi nga xam ne moom lañu koor war a jàngal mooy bi ñu wooree boo amee sa tàndarma sax da nga koy bëgg a bokk ak sa mbokk imma si tali bi imma si jàkka ji imma si mbedd mi da ngay am esprit de partage kon loolu dafa war a des si ñi nga xam ne ñooy jullit ñi loolu continuer ñu nekk ñoo xam ne dañuy jàppalante si wàllu social di dimbalante te yàlla tax beneen bi it li nga xam ne mooy alquranul karim niñ si doon mel si weeru koor jaadu na jullit bu nekk góorgóorlu xool bu baax na muy doxale feex déwén fan nga toll woon ci alquran si kooru 2025 feex déwén 2026 fan nga siy toll loolu it mën nañ ko jàng ci li nga xam ne mooy weeru koor wi ñu génn di ñaan yàlla nag njiit yi nga xam ne ñoom la yàlla teg suñu kanam yen bi ñu yenu yàlla woyofal ko ba attente yi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci ñoom yàlla may leen ñu mën ko mottali ndax dëkk bi ñëpp a ngi jàmbat waaye nag sant yàlla moo yore ay mbiram di ko doxal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu yombalal ñu suñu dundin defal ñu barke defal ñu sutura ci dëkk bi ci l'islam bi ñëpp ànd bokk ndey bokk baay wàllu weer wi am na ay jafe-jafe waaye nag sant yàlla nañu dolli ñaan dolli waxtaan incha allah am nañ yaakaar ne lii si kanam dina am changement incha allah yàlla mën na ko yal nañ ko yàlla defal à travers Média Info TV suñu directeur di Ousseynou Diagne ñu ngi baalu ak ñëpp ala rawati waa Yoff di leen baalu ak bu baax a baax a baax di bal ak ñëpp ndax yore micro di wax léeg-léeg nga yëkki dara nit mën na si gis boppam waaye loolu lépp ñu ngi koy jéggalu di ko tuub di baalu ak umma islamique bi yëpp ala rawati nag waa Yoff bi nga xam ne fii la télé bi nekk kon di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu Eidul Fitri mu nangul ñu ko lépp luñ si jaamu yàlla si koor gi yàlla fulal ñu ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu ay wayjur di nuyu famille Baye Ablaye Ndoye di nuyu famille imam Assane Mbeng di jaale suñu mag suñu kilifa suñu wayjur muy Omar Mbeng mi ñàkk soxnaam démb di ko jaale di ko wax ne yal na ko yàlla teeru ci barke alquran yal na ko yàlla goreel si sawara mu nekk dernier jour si koor gi mu wàññeeku ci loolu xel mën na ci dal waaye yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal di nuyu famille mère Absa Souran di leen ziyaara bu baax di baalu ak ñëpp ñoom Bamba ñoom Bousso ñoom Mam Fatou macha allah njaboot gi yëpp di leen ziyaara bu baax a baax a baax di wax ne daal koor gi jeex na waaye jaamu yàlla du fi jog kon nañu gën a góorgóorlu koor gi jeexital yi mu war a def si ñun ñu góorgóorlu ba mu def ko si ñun bu ko defee nëgër ni déwén ñu am yeneen jikko yu ñu soppi si ñun loolu moom mooy njariñu li nga xam ne mooy koor kon di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu Eid mubarak di ndokkale Yoff gépp di ndokkale umma islamique bi yëpp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
الله
njëkk bi rakka bu njëkk bi gannaaw kabaru armal gannaaw kabaru armal bi juróom benni kabar rakku ñaareel bi gannaaw kabaru jóg bi juróomi kabar istawu wa'tadilu wa aqimu sufufakum wa tarasu Allahu akbar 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 Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له. الله أكبر ولله الحمد والشكر والثناء. الله أكبر كلما هلل مهلل وكبر مكبر وصام الصائم وفي مثل هذا اليوم أفطر. الله أكبر كلما ذكر الله بلسان عربي أو أعجمي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده شهادة تنجي قائلها من هول المقابر ومن عذاب النار. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله بعثه في العالمين ليظهر فضله وعدله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين ورضوان الله تعالى عن أصحابه الأخيار الراشدين المهديين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء والجزاء والوفاء. عباد الله، إن يومكم هذا يوم عظيم شعيرة من شعائر الإسلام وعيد مبارك أحل الله لكم فيه الطعام وحرم لكم فيه الصيام وختم به الشهر المحرم وأفتح به شهور حج بيت الله المحرم، فهو يوم تكبير وتسبيح وتحميد وتعظيم، فسبحوا ربكم فيه وعظموه واستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور التواب. عباد الله، إخوة الإيمان،
لازموا على ما كنتم تفعلونه في رمضان من طاعات والصلاة في الجماعة، لأنها أفضل من صلاة الفرض ب27 درجة كما ورد في الحديث. فواصلوا التوبة من كل ذنب كبير أو صغير، ولازموا التقوى حيثما كنتم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع الحسنة السيئة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وقال الشاعر: واتق ربك فإن التقوى لسلم يرقى به للمولى، وخير زاد المرء تقوى الله، فاعن به تنل رضا الإله. ففي الكتاب إن خير الزاد للعبد تقوى الله للمعاد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الملك الديان الكريم المنان الرحيم الرحمن، خالق الإنس والجان، ذاكر من ذكره والشاكر من شكره، وناصر من نصره، وغافر ذنب من استغفره. أحمده وأشكره وأثني عليه الخير كله، وهو أهل الحمد والشكر والثناء. وصلوات الله وسلامه وبركاته على خاتم أنبيائه ورسله سيدنا محمد صاحب الحوض والشفاعة، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، ورضوان الله تعالى عن أصحابه الأخيار الراشدين المهديين، ومن استنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم اللقاء والجزاء والوفاء. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. عباد الله، إن أول ما يجب على المكلف العاقل بعد معرفة ربه هو الاهتمام بأمر دينه، خصوصا في هذا الزمان الفاسد، لكون الدين غريبا، كما في قوله صلى الله عليه وسلم: بدأ الدين غريبا وسيعود كما بدأ. رزقنا الله وإياكم الاهتمام بالدين وسنة سيد المرسلين. فينبغي لنا معاشر المسلمين أن نتدارك ما أمكن تداركه من الدين، ولا يصح لنا تداركه إلا بالتعلم والتعليم
والتربية والإرشاد والتمسك بالكتاب والسنة امتثالا لقوله عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي رضي الله عنهم أجمعين. لأنه صلى الله عليه وسلم ما ترك من الدين شيئا إلا بينه لنا كتابا وسنة. قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. وقال جل من قائل: ما فرطنا في الكتاب من شيء. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام مجيبا لأصحابه حين قالوا له: يا رسول الله أنت نور ربنا والشمع جمعنا وسلطان أمرنا، إذا ذهبت عنا إلى من نرجع؟ قال: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، أي في الوضوح، وتركت لكم واعظين ناطقا وصامتا، فالناطق القرآن والصامت الموت. فإذا أشكل عليكم أمر فارجعوا إلى القرآن والسنة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. وفيما يخص أسباب تفرق الأمة يتأكد القيام بواجب النصيحة، محاولة إزالة ما حدث في هذا الزمان من التعصب الواقع بين أئمة المسلمين، حتى سيرهم فرقا وجماعات متناصرة، وصارت كل فرقة تفضل صاحبها على الأخرى وتتخذها هزوا وسخرية لقلة العلم وشدة الجهل وقلة المرشد المخلص ورؤية الفضل على الغير، حتى بلغ ذلك مبلغا أفسد قلوب التابعين والمتبوعين على السواء، إلا من حفظه الله وأراد به الخير من المسلمين، وقليل ما هم. اللهم قد تولينا صيام شهرك المبارك وقيامه على التقصير، وعدينا فيه من حقك قليلا من كثير، وقد أتينا بابك السائلين ولفضلك طالبين، فلا تردنا خائبين ولا من رحمتك آيسين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقراءاتنا وصدقاتنا وتكبيراتنا وتسبيحاتنا وتحميداتنا وتهليلاتنا، فنحن الفقراء وأنت الغني. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين. وصل اللهم وسلم على نبينا ورسولنا وسيدنا محمد صاحب الحوض والشفاعة، وعلى آله وصحابته وأزواجه أجمعين،
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال عليه الصلاة والسلام من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 رواه مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نجي تبارك وتعالى moom mi nu may nu fekk démb ci mbaaxam ak yërmandeem moom ma yàlla nu fekk tey yàlla yow sunu boroom nu ngi lay ñaan fekke ëllëg yàlla yàlla nag nu nangul sunu koor nangul nu sunuy nawaafil nangul nu suñuy njàngum alquran nangul ñu suñuy sarax ibadallah koor jeex na waaye jàmm yàlla du jeex na ngeen sax ci li ngeen nekkoon di ko def ci weeru koor ci topp yàlla di julli ci mbooloo di feesal jàkka yi ndax jullik mbooloo gën na julli kenn ci 20 daraja juróom-ñaar comme ni mu rote ci hadis bi salaatul jamaati afdal min salaatil fardhi bi 27 daraja mbokk yi nañu dem ci jàkka yi nañuy feesal jàkka yi jullit li tax ñu tudde ko jullit mooy julli gama doon julli waaye kenn du ko wax oorkat bi wala ajkat bi dañu naan jullit bi ndax li muy julli ndax saa yoo ko bàyyee bàyyi nga diine as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin mbokk yi nañu dem ci jàkka yi julli ca géej baax na julli ca marché ba baax na julli ca kër ga baax na waaye jullee ca jàkka ja gën fuuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow jaam bi na nga ragal yàlla foo mënta nekk te saa yoo defee ñaawteef tofal ca lu rafet te na nga jikkawoog nit ñi jikka bu rafet waykat ba ne wattaqi rabbaka fa inna taqwa la sullamun yurqa bihi lil mawla na nga ragal sa boroom ndax boroom mooy kerkeraan bi lay ragal yàlla gi ngay ragal yàlla mooy kerkeraan bi lay yéegal jëmale ci sa boroom kerkeraan rek ñi ko déggul mooy échelle olof kerkeraan lay wax mu ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla mu ne nag na nga ko jëfandikoo na nga ko dimbandikoo ndax am ngërëmul yàlla mu ne ci téere yàlla bi ci alquran nee na yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla jaamu yàlla yi li jëkk a war ci mukallaf gannaaw ba mu xamee boroomam mooy yittewoo mbiri diineem rawatina nag ci jamono bu yàqu bi ñu nekk ndax nekkub diine di aji tumuranke comme ni ko yonent bi waxe ci xadis bi bada ad-diinu gariban wa sayaudu kama bada mu ne diine bi muy sosu tumuranke na te dana delluwaat tumuranke comme na mu tàmbali woon ca ndorte la moo tax nitu yàlla bi ne sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina
غريبا كما في البدء يا خير راحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعض عليها بالنواجس مثلما به قال في العيساء نظرة هاشم nit yàlla boobu dafa wax ne yonent bi li nga wax ne diini tumuranke na wax nga dëgg buy tumuranke nag nun ak suñu njaboot yàlla nañu ànd ak moom tumuranke dañu koy matt sunna si yonent bi ak suñuy déekeeg mooy bañ yi nekk ca gannaaw matt bu dëgër man naa daal diine bu demee bay tumuranke lim bu néew ñoo fiy des jàpp ci diine yàlla nañu bokk ci ñooñu mu ne kon yàlla nañu yàlla wërsëgal ñu yittewoo suñu mbiri diine ak sunna seen mi tabi sallallahu alayhi wa sallam kon war na ci ñun jullit yi ñu dabaatal lañu rëcc ci diine waaye dabaatal googu du mën na nekk mukk lu dul ci jàng ak jàngale yar ak jubale ak mooy ci téere yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu nag mooy jëmmal waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ne jàppaleen ci sama sunna ak sunna xulafaa u rashidin ñi ñëw sama gannaaw yal na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul ci diine lenn lu ñu aajowoo ci diine bàyyiwu ko lu dul leeral na ko ba mu leer moo xam ci téere yàlla bi la wala sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine ji amatul yokk amatul wàññi yàlla ba mu waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum tey jii matal naa seen diine kenn manu la mu saxam muccat ba waxtuy juróom yi mu def ko juróom benn wala mu wàññi ko def ko ñeent ku ko fi def yi ñu seetaan la rek koor du nekk lu dul ci shahru ramadan waaju pànk bu ne woon léegi janvier la ñuy oor ndax moo gën a féex ñu bàyyi ko fa rek añ màkk rek lañ koy defe loo pànk boo tabaxoon sab tabax na nit ñi kaay leen di wët kaaba gi fii ñu bàyyi la fa rek kon diine gi mën na du yokk te duñ ko wàññi yàlla waxaan ne ma faradna fil kitab min shay téere bi sàgganew ma ci dara amul dara lu ma ci neenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tontu saxaaba yi ndax dañu ko wax ne yow ki yàlla yónni yaay leeru yàlla yaay symbole suñu bennoo yaa amee suñu mbir waaw yonent bi bés boo fi jógee ci kan la ñuy dellu di laaj mu ne leen bàyyil naa leen lay wu leer nañ guddeem kem bëccëgam ci leeraay bàyyil naa leen fi ñaari waaraatekat bii day wax bii noppi bii wax mooy alquran
bi noppi mooy dee ñaari waaraatekat yooyu mu wax ne nag bu mbir lëntee ci yéen dellu leen ci alquran ak sunna si yonent bi waaye luy xew masala bu jógee ñiy gën a ñàkk xam ñoo cay wax ñooy occupé plateau yi télévision yeeg rajo yi ñoo ciy wax waroom xam-xam yi noppi waroom xam-xam yépp léegi ragal nañoo wax ndax boo waxee ñu xas la saaga la dem ci sa famille bañ ñëpp a noppi léegi waaw loolu nag ba kañ te ñiy wax ndëg ñooñu xam nga fa ñu toll jàngi lañu toll jàngi ñi ëpp xam-xam si réew mi laa wax ne kenn du leen déggati léegi ñu wax waaye loolu nag ba kañ waaw waykat ba dafa wax ni li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa ala diini almuhaymini naihu wala in kaana ma fi lkaffi diinun fakasidu in zida raa'um ba'da almaddi farabihu borom xam-xam boobu dafa wax ne ku ñu tëral di la rey am nañu lay jooyal ba mu des diine yàlla ji diine jey yàlla ji ñu ngi ko tëral di ko rendi mais kenn jooyalu ko kenn jooyalu ko mun na nag li nekk ci loxo yi bu dee ni diine la mu ne kon yàqu na mu ne diin daal yaa nuun boo ci yokkee alif ak raa dinaar lay mujj doon barey na kuy wax ngir la mu jëkk ci loxam rek te moo bari rajo yeeg télévision yi ñi fi dàq wax ñu leen raw fuuf ñoo toog seeni koñ kenn waxatul jàng arab taxul nga nekk boroom xam-xam ci diin da ngay def taxassus ci diine war a wax ci diine waaye doo jàng arab rek am sañ-sañ di wax ci diine te moo bari léegi ci rajo yi ñi war a wax noppi nañu ndax ku wax ñu xas la ku wax ñu dugg ci sa famille waxal ka lu ñaaw kon teqale koo gi diggante njiiti jullit yi dem na ba ci teqale koo nañ nekk ay kuréel ak ay mbooloo ku nekk di xeeb sa moroom kuréel bu ne jël na boroom kuréel ba teg ca kaw keneen ku wax duñu faale li nga wax mag ñi day daaw ñu weerante mooy lan ku nekk di jéem a weer sa moroom masala bu masaan di am dañ koy becc ci pénc mi ñi ci xam wax ñi xamul ñu noppi waaye léegi contraire bi moo am ñi xamul ñooy wax ñi xam noppi waaw loolu ba kañ ak fan lañu jëme ci alkande rek loolu nag li ko waral mooy néewu xam-xam waxkat ba dafa wax ne giiru as kenn rek ci baax as gor mu ne as xam-xam baaxul as xam-xam mooy xam-xam bu néew as kër mooy kër gu xat nangam giiru as daal kenn rek ci baax as gor ku nekk defe ne yow yaa gën sa moroom mag ñi
bu kenn masaa juum ci ñoom danañu fexe ba waxtaan ak moom ba dellusi ko te duñ ko frustré duñ ko néewal waaye tey jii ku la ci jubbanti boo moytul di nga suuf si dëkk bi mag ñi dañu daan abalantey téere dañu daan fekkinte di ganalante waaye tey jii kilifa gu jógoon seeti sa nawle kilifa bu ëllëgee ñu weer la ci journaux yi ne dem nga jébbalu ci moom waaye nañu dellu see xel yi nañu dellu see xel yi masala bu amee ci diine ji nañu bàyyi waroom xam-xam yi wax ca ñi xamul ñu noppi te ba ñu paree nag toppate jëfi loolu mooy li jàdd mu ne kon gis nga ne ci kaw keneen dem na ba ca njëlëxtal la yàq xol yi ñiy toppe ak ñi ñuy topp xanaa ku yàlla sàmm bëggal la yiw mu ne wa qalilun ma hum ñooñu néew nañu lool nañu delloo sa xel yi nañu jéem a teg sunu tànk fa ka mag ña tegoon waxoon na ne daaw fii ci korite gi saxaaba yi dem nañu ci benn xaswa benn xare ñii woor ñii wooruñu waaye kenn ŋàññul sa morom kullun ala sawab ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ci dëgg ndax ñi jàpp nañu ne wóor gee leen gën a noppal waaye ñi jàpp nañu ne yoon may na leen ñu bañ a woor waaye nañu dellu sa xel yi bàyyi xuloo bi day néewal diina ji doole rek yow boo jàppee ne gis nga weer te sa moroom gisul weer sa moroom mi gisul weer bàyyi ka xadis yonent bi sumu li ruxyatihi wa aftiru li ruxyatihi fa in gumma alaykum fa akmilu iddata talatin wóor leen bu ngeen gisee dog leen bu ngeen gisee bu lëntee ci yéen mottali leen lim bi ñetti fukk mooy fanweer waaye am na coow li te dëgg bari na si ñoo xam ni ñaari xadis la ñuy jàng tuuti ci alquran toll ci war a jàng defe na ñoo raw ñépp te loolu njuumte la ñooñu nag ñoo andi problème bi ci dëkk bi waaye ñii xam doo dëgg mukk ñu wax am na ñu nekk ci seeni ruq ñoo raw ci dëkk bi ñoo raw ci réew mi laa wax mais kenn du leen dëgg ñu wax ku fi wax ñu dugg si sa caaya wax la musiba kon yal na yàlla defal ñu tawfiix ab jullit day am njortalu rafet si moroomu jullitam boo déggee ne moom man ndooy woorewul jàppal na rek amul xabaar bu ko doy wala sax amul xabaar nga rafet njorte ci moom yal na yàlla dolli sutura mbokki sénégalais yi nekk ci bitim réew di daan seen doole mbaa ñuy sàkku xam-xam yal na leen yàlla may wér ak kàttan bu ñuy liggéey ak xel mu ñuy jànge te yàlla wërsëgal leen lu ñu mën a yónnee seeni mbokk ña nekk ca Amérique ak régime ba bees ba fa ne yal na leen yàlla taxaw ba kenn du leen bunduxatal kenn du leen génne fu ñu toll nañu leen di ñaanal yal na leen yàlla sàmm aar leen kilifay diine yi kilifay aada yi autorité administrative et politique yal na leen yàlla sàmm teg leen ci yoonu njub
yal na leen yàlla teg leen ci yoonu njub ba lu ñuy sàkku ngir réew mi yàlla yombalal ñu ko kilifay diine yi nañu leen jox seen gëdd nañu leen jox seen gëdd te yar njaboot gi nag fekk kilifa diine goo xam ne li muy tudd ci yàlla doo ko tudd ci yàlla sa baay sax du ko tudd ci yàlla ngay wax lu ñaaw ci moom moo tax alkande gi bari kon yal na yàlla sàmm sunu kilifa diine yi yal na yàlla sàmm sunu kilifa yi diine yi ndaw ñi yal na leen yàlla xiir ci xam-xam te bu ngeen di am xam-xam yal na nekk xam-xam bu ànd ak leer xam-xam buy jariñ diine ji ak àdduna bi góorgóorlu leen ci njàng ndax ñu ngi jëm ci jamono boo xam ne ku jàngul danga mel ni xar mu nekk ci kër gi rek góorgóorlu leen ci jàng te ndaw ñiit nañu góorgóorlu ci liggéey bu ñu ko def nekk ca jàkka ja rek doo jéem dara loolu musiba la i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abada wa'mal li axiratika ka annaka tamuutu gada c'est le juste milieu addina équilibre la laaj jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla liggéey wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia li la yàlla may sàkku ci këru ëllëg waaye bul fàtte sa cër ci àdduna war ngaa lekk lu baax naan lu baax sol lu rafet dëkk fu baax loolu li koy joxe mooy nangoo liggéey mag mu baax dafa wax ne ku bëgg teraangay àdduna nangul liggéey waaye ku bëgg aljanali suñu boroom nangul jaamu yàlla boo bëggee teraangay àdduna tuloo liggéey boo moytul di nga wax loo warul la wax wala def loo warul la def waaye aljana suñu boroom bi ku ko bëgg te nanguloo jaamu yàlla du sotti de yàlla daal li mu digle li mu santaane mooy nañ ko jaamu wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa li yacbudun yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla mayaan ñu ba déwén ñu wooraat te bu nu wooree yal na ko yàlla nangu yal na yàlla def jàmm ci dëkk beeg réew mi ndax jàmmkat bu amul lu waay yëkkati woon di nga ko teg ba kër ba jàmm di am benn mag ci réew mi moo ko wax mu ne nit ku ne war na di ñaan jàmm ndax bu jàmm amul lu waay yëkkati woon di nga ko teg ba kër jàmm di am dama koy wax xale yi toujours ma ne leen jóg bi ñuy jóg suba di dem ci jàkka ji di julli ji jàmm am waaye bu fekkoon te ne boo génnee bal yi tuy da ngay delluwaat sa kër rek kon yal na yàlla def jàmm yal na yàlla naatal réew mi yal na yàlla jubale xol yi dëkk bi santul ndooy santul mbeng santul jaañ santul faal ñépp ci bokk ku nekk nag da nga war a fexe bokk ci ñi koy liggéey bañ bokk ci ñi koy yàq te nag ku ko jéem a yàq yaay yàqu rek dëkk bi samp mag ñi la ku ko jéem a yàq yaay yàqu nan góorgóorlu liggéey te bàyyi coow li tas na dëkk bi ku nekk boo xëyee yaa ngi sëgg ci sa téléphone yaa ngi xool rek loo mën a tontu walla loo mën a waxal nit loolu baaxul nañuy waxante lu rafet di nëbbalante ayib jullit day suturaal mbokkam jullitam yonent bi nee na képp ku suturaal jullit yàlla dina la suturaal bés penc kon nañuy suturaalante mag ñi nga xam ne newatuñu fi
waay ngal la waay kuy wax ci ñoom del wax lu rafet del wax ci ñoom lu rafet udhkuru mahasina mawtaakum wa kuffu an masawihim seen way dee yi na ngeen wax seen lu rafet waay te noppi nag si seen ñawtif yal na yàlla dolli sutura jàng fatiha salatul fatiha wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ak ñëpp déglu nañ bu baax a baax imam Mouhamed Ndoye li mu fi wàcceel si ay kaddu wax na ci tee ca làmmeñ wax na si vraiment xale yi dellu jàngi wax na si it ñi war a wax nañu wax ñi warta wax nañu noppi ndax loolu daanaka mooy liy yëngal jamono ci kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax message bi jàll na di ñaan yàlla ñu fekk ko déwén yu bare yàlla nangul ñu comme ni ngeen ko xamee ñu ngi féetee suñu président ki nga xam ne mooy Birane di président Fere Yoff suñu ndeyjoor ñu ngi féetee Ibrahima Matar Diène di président chargé affaires religieuses ki nga xam ne moom la waa Fere Yoff dénk lépp lu jëm si wàllu diine ci ñu ngi it suñu wayjur Amadou Gueye Samb yàlla dogal moom it mu bokk si commission bi yore it commission finance li nga xam ne mooy liggéeyu grande mosquée bi comité gestion grande mosquée moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp ñu bëggoon waxtaan tuuti ak ki nga xam ne ñu njëkke si Ibrahima Matar comme moom moo yore wàllu organisation bi mu sànni si ay kaddu liggéey bi naka la tàmbali bi ba fi mu yegg incha allah bu ñu paree après ñu jox ki nga xam ne mooy président Birane incha allah. asalaamaaleykum mbokki Yoff mbokki téléspectateurs yi ñu ngi sant yàlla di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla li ñu génn yàlla nañ ko fekkee at yu bare te bépp buñ si génn rek yàlla na ko suñu borom nangu mu defal ñu ko defaroo ci yóbbu biir Yoff comme ni ko imam bi waxee wàllu organisation dañuy sant ñi ñu jàppale ñëpp si organisation bi ku ne xam na ne tey jii ñëpp toog nañu déglu dafa am lu ko waral adduna moo xaw a xat moo xaw a metti moo tax ñëpp déglu waaye yàlla na ñu jariñoo li ñu dégloo fii di wax ne ñun ñëpp ay bokk lañu gannaaw ba ñu nekkee nekk bokki jullit yàlla def ñun ñëpp ñu yooyu jullit ñun nag ñoo toll si yor Fere Yoff ñu ngi sant waa Yoff ñëpp ñi ñuy jàppale ak ñi ñu jàppalewul sax ndax fi ñu toll nii Fere Yoff ba dañu war a sant yàlla bu baax ku ne ku gëstu seeni mbir rek xam ne ñu ngi bëgg naaw si li ñu man lu ñu dégg si la yàq woon si dëkk bi def nañ si suuf defar ko ba mu baax muy dund te ñi waaye sax yëguñu ko xanaa lenn rek yëg kon nag fi ñu sampa suñuy tànk fa la mag ñi toll woon lii imam bi doon wax léegi ne mag ñi dañu defar ba dem sa aljana yi lañ leen fekk ñun ñoo fi des xamuñu la ñuy fekk kon nañu rafetal suñu biir joxonte boppa joxonte loxo jàppante ay bokk lañu yow nëgaañ ba laayen ba tóngoor ñu yëpp bokk lañu di wax ne rek ndinaat organiser fi na fi ab conférence dara jaale ko waa tóngoor bu ngeen ko fekke woon enregistré nañu 78 personnes xaw ma 79 yoo jógee ndinaat sëy ji tóngoor lu ko ëpp jóge na tóngoor ñëwaat ndinaat kon du ñuy bokk ay bokk lañu nañu sàmm bokk gi te rafetal diggante yi di sant yàlla bu baax si ñi nga xamante ne ñoom la fi yàlla sampa mu ay kuréel yoo xamante ne ña ñëw war a defar Yoff ñii fi jàll jëm nañu ba dem li ñu def nañ fi la rafet lu baax luñ fi fekk waaye ñun dañu war a jéem dolli la rafet luñ fi teg ñii topp si ñun it yàlla nañu siwër li ñu fi bàyyi si barke Seydina Muhammad def la gën a rafet di sant ñëpp asalaamaaleykum jërëjëf Ibrahima Matar kàddu yu rafet na président organisation bi macha allah ñu ngi si àndoon nag ak regroupement des daïra Tidiane Moustarchidine wala Moustarchidaat ñu ngi si waa Jami ñu ngi si ñi nga xam ne it mooy waa xadara bi ñu ngi fi wax fa dëgg ak mairie bi ñoom ñëpp jàpp nañ si ak waa Fere Yoff yi kon liggéey bi bu taaroo ba mel nii dañuy joxante loxo joxante bopp loolu moo waral mu taaru mel nii kon loolu ñu siy jaajëfal entité yooyu yëpp di ñaan yàlla at yi di ñëw incha allah ñu gën a am kantan gën a am man-man si taxawaay boobu. président Birane yaa ngi jàkkaarloo waa Yoff mu nekk tey feetu jullit yi muy korité
ñu bëggoon nga am kàddu yoo dénk waa dëkk bi kàddu yoo leen ñaax ndax koor li muy jàngal doomu aadama bi bari na si solidarité si social si jàppalante suturaalante yooyu yëpp te yéen ngeen nekk di liggéey ci loolu di liggéey si wàllu social di taxawu ñi am ay jafe-jafe ala rawati si wàllu police sax lu ni mel loolu lépp ngeen si taxaw kon tey président lan ngay dénk waa Yoff ala rawati ñi nga xam ne mooy ndaw ñi ndax xam nañ ne ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi fuuf kon liggéey bi si ñoom la war a nekk bu ko defee ñoom bu ñu jubalee dëkk bi dina am yaakaar si ñoom waaye bu ñu nekkee nag ñu bàyyi leen rek ñu fetteerlu ëllëg bi dina doy waar kon président kàddu gaa ngi ci yow incha allah. jërëjëf Moutar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu waa Yoff yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nuyu kilifa autorités religieuses yi coutumières administratives ak fu ñu mënta nekk di rafetlu bu baax a baax mobilisation bi nga xamante ne bii daanañ ko am gaa ci ay événements yu ni mel waaye ren it dafa ëppati solo bon dafay jaadu ñi nga xamante ne bii at mu yàlla sàkk ñoom ñoo koy taxawee muy waa Fra Yoff ñi nga xamante ne bii mooy ndaw yi toll ci yor doxalinu dëkk bi ñu di koy def nag ci façon boo xamante ne bii bu mucc ayib ñoom comme nañu ko daa defee ak commission bi nga xamante ne bii taxawaloon nañu ko muy saytu mbiru julli it yi muy Korite ak Tabaski ba ñu tolloo ci war a réunion def nañu ko nañu daa doxale moom la ñuy doxale ba léegi macha allah occasion la nag pour remercier képp koo xamante ne kii liggéey boobu jàpp nga si muy lu ñu yëg ak lu ñu yëgul mais plus particulièrement dafa am ñoo xamante ne bii gis nga autorail dafay am locomotive train yi topp ci locomotive suñu organisation bi dañ ci remercier bu baax a baax Fra Yoff ak imam yi mu taaru bi moo leen fay représenté lu bare ak ñeneen mais moo taxaw fii tey ku mel ni Bëdd Sarr dañ ñuy tudd ay tur am na ñoo xamante ne tudd leen mënul ñàkk Mam Issa Samba bii moom Ibrahima Matar bi suñu commission religieuse ñu mel ni ñoom waa Moustarchidine Baye Kébé mu ngi ci gannaaw ñoo xamante ne bii at bu yàlla dogal xam nañu la leen war ci organisation bi ñu ñëw taxaw di ko matal ak imam Amadou bi bari nañu ñoom baytiir ñu ngi ci gannaaw ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci gannaaw bañ a liim rek di am ku ñu fàtte mais remercier nañu ñëpp waa Yoff gépp defe naa mu taaru comme ni nga ko waxee sa njël benn kàddu rek tey moom li nga xamante ne bii mooy xutba imam bi dama yaakaar ne ndóoyeen bi moom lii koor gi jeex moo tax waaw affaire yi tey nii moom mu kii mais amul benn fànn boo xamante ne bii bàyyi na ko tey bon ci loolu war a joxe ay recommandation ak loolu li ñuy digal nit ñi rek mooy nañu ko déglooti ko bu baax a baax ay enregistrement ñu ngi fi ku nekk nañ ko teg jàngat la mu wax ci xutba tayam bi noonu bu ñu ko doxalee rek ubbi xol yi yaatal ko bokk ànd joxante bopp waaye joxante bopp te bañ a roppi laañ mañ nañu joxante bopp ku nekk lu si sa cër ñu jox la ko bu ko defee defee naa ànd bu rafet rek lay doon macha allah yéen ak imam yi dañ leen di doolee gërëm ndax dañu ànd ci lu bëree bëri Fra Yoff dafa ñëw ba ci wàllu juma jële nga xamante ne bi ñu ngay def les travaux d'extension muy partie sud bële sa juma ja ñoo ki yéen ñoo bokk sa commission ba waaw comité de gestion bi nga xamante ne bi taxawal nañu ko
boole si doomi Yoff yépp nag nañu ko yaatale na ko ñëpp déggee noonu xam na ne exclure ñu kenn ñëpp nañu ñëw te nag ñu ngi waajal conférence le 1er mai fii ci pencum Yoff à 15h woo nañu Yoff gépp ak fu jéggi Yoff sax def si wàllu si yoonu yàlla la ku am sas tuut def ko sa ñu yeggale si ñu juma yàlla na yàlla dolli sutura ñu ngi baalu ñëpp une fois de plus di ñaanit ñëpp baal ñu àq kenn bañ a am dara looy toppee sa morom ci wàlla yàlla na yàlla def jàmm ci Yoff def ko ci Sénégal def ko ci àddina bi yëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. jërëjëf président yàlla na yàlla dolli dëgëral cër yi taxawaay bi rafet na di ñaan yàlla rek déwén incha allah yàlla gën a yombal lépp si liggéey bi ni nga ko waxee collaboration bu yaatu la yéen a imaam yi moom yéenay tegandoo di teggindoo lépp yéenay diisoo si lépp macha allah loolu am na solo ndax mënoon ngeen ñëw tamit du demee noonu waaye depuis ngeen ñëw gis nañ collaboration bi muy si jumaa ji muy fii muy fépp daal foo xam ne rek imaam yi soxla nañ Fere Yoff day taxaw foo xam ne it Fere Yoff soxla na imaam yi dañuy ñëw taxawaay bi ñu war a taxaw kon ñu ngi jaajëfal vraiment waaye Yoff gépp di baalu ak ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul ñu yàlla jéggal ñu suñu ay rëcc ñun ñëpp mag ñi jiitu ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen jéggal leen ñun ñi fi des yàlla nañu yàlla may fan wu gudd lool incha allah jaamu yàlla gu ñu nangu comme ni ngeen ko gisee Dakar 11 Média Info TV ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi lépp si Yoff la di ñaan yàlla ñëpp ku nekk say mbir gën a dox gën a saawaan baawaan incha allah comme ni ñu ko waxee Ablaye Fall mooy sama bras droit ak ki nga xam ne mooy bëdd ñoom vraiment liggéey bi ñu ngi ciy taxaw vraiment taxawaay bu mucc ayib di ñaan yàlla rek ñu yàgg ko mën a taxawee di nuyu suñu wayjur Baytiir ni nga ko waxee suñu wayjur Amadou Gueye moom it macha allah soxnaam laa fi fekk démb midi muy bale vraiment mu doon lu am solo yal na yàlla barkeel njaboot gi yëpp yal na yàlla dolli ñu sutura kon di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin di jaajëfal waa Yoff gépp di jaajëfal waa Fere Yoff di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf.